ilimaan ji ak ki roy ci moom bokk waxtu yi ñuy defandoo ndax jumtuwaayu xarala yi mën naa tax nit ñi sore lool ba ngay roy ci koo xam ne day mel ni mën ngaa dégg la muy def waaye boo ko seetloo ci dëgg-dëgg tolloowu leen ndax li la koy jottali dana def ci yoon wi ab diir mu door agsi ba ci li ñuy wax ne direct la direct gi néew na mu nekk direct 100% faw am lu la ilimaan yi jiitoo kon bu ñu soree ci ay barab dee su ci mën a sukkandiku kon bokk benn dëkk bi wala na ci benn bërëb nga xam ne yaa ngi dégg kàddoom wala boog am na rajo bu la koy jottali boo xam ne waaye yéen a bokk fu ngeen nekk loolu ab sart la ci waaye bu soree loolu nag da nga xam ne nii rajo bi la koy jottali dana def ci diggante bi la ilimaan di wax balaa agsi ci aw diir nga xam ne mën naa am yow ba ngay rukkoo fekk na ma ngay sujjóot moom su boobaa nag tooy gu mel noonu du wér loolu moo ci ma bàyyi xel wallahu taala alam. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj moom ne lan mooy àtteb koo xam ne day lekk aw ñam wala mu naan am ndox yaakaaroon ne fajar fenk na ginnaaw ba mu leer ko ne ndeke fajar fenkutoon booba. waaw koo xam ne dafa yaakaar ne fajar jot na kon xam ne ne jàpp jot na ba nag muy lekk kooku mooy yéene wut a woor dafa mel ne yéene wutoon a woor bu fekkee ne bi fajar di jot ginnaaw bi la yëg ne fajar jotul mu fasaat yéene su boobaa bu wooree koor ga dana baax ndax day mel ne yéene wutoon ba tax mu lekk far gis ne yéene weesoo gut mu fasaat waaye bu fekkee nag ne ginnaaw bu asamaan setee ba fajar gi weesu ci la door a xam ne ndekete bi muy yéene moom di lekk fajar jotagutoon waaye yeesu lu fi yéene ji dañuy jàpp ne kooku wóorut bis bu fekkee ne la tax wóoru ko ngànt luñ nangu la suba fay rek moo koy war bu fekkee amul ngànt nag dana fay dana kafaara ndax di mel ne moo jubluwutoon a bañ a woor moo jubluwoon a bañ a woor loolu jublu woon bañ a woor ndax ginnaaw jortu na ne fajar jot na kon jàpp jot na ba nopp moom muy lekk kon bëgguta war bis booba fekkee ngànt taxoon nag ginnaaw boobu mu fas koor ga dana baax waaye su fasaatut ba waxtu fajar tàbbi day jàpp ne waxtu wi tàbbi na te yéenewul te koor nag faw yéene ji jiitu fajar mbaa mu ànd ak fajar mbaa du wér. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne day jël aw ñam wala muy naan jamono ji ñuy wax asalaatu xayrun min an nawm. xam nga noddukat bi moom balaa tàmbali noddu fekk na jàpp jot jàpp day jot ba noppi ba waxtu fajar tàbbi mu door nodd kon ci biir nodd googu ku ci tàmbali aw ñam jamono yi ñu war a woor ci nga lekk kon bu fekkee ne moo ko tey te awul benn ngànt dana fay dana kafaara bu fekkee nag ngànt tax wala ñàkk xam boobaa day fay waaye du kafaara waaye bu fekkee nag ñàkk bàyyi xel wala ñàkk wormaal ramadan moo tax mu bu di ko lekk su boobaa fay ak kafaara dana ko ci war ndax nodd googu li ma ta bàyyi xel mooy du caa génne dañuy nodd ba noppi waxtu doo jot bala ñoo nodd waxtu wi da tàbbi moo tax ñaare danañ wax ne jàpp jot na toogub diir door nodd kon nodd gi moom si tàmbali fekk na waxtu wi jot na ba noppi képp ku fi lekkati tey ko lekk nga ci bëccëgu ramadan boobaa fay ak kafaara moo lay war bu fekkee ne amoo ngànt lu nangu. kii tamit day laaj mu ne ki tukki kañ lay sañ a dog kooram ak lan mooy àttam koo xam ne nii day tukki ba noppi nanguwut a dog koor continuer ci kooram. waaw kii tukki sañ naa dog kooram ci sartu tukki bi nekk tukki bu dagan la muy doxi farata la wala lu dagan la daa nekk ay soxlaam yu yitteel waaye dóor koo xam ne day mu yàlla ci tukki bi koy mu yàlla ci tukki nit kuy daw ay bokkam wala soxna suy tukki te tàgguwul ñooñu seen tukki mu yàlla la ñooñu duñ leen may ñuy wàññi ñuy dog seen koor ba ci desit na doon tukki bu sori na mat masaafatul qasri na mat li nga xam ne nit ki su ko doxee sañ a wàññi julli tukki mel noonu it ci la ñuy dog koor bi ci desit na yéene bañ a woor bis boobu te it na fi jóge njëkk fajar
na fi jóge njëkk fajar nga xam ne bi ñuy xëdd la fi jóge génn dëkk bi te bi muy génn dëkk bi it dafa yéene woon ne tey du woor te fa mu jëm mat na masaafatul xasri te la muy dox it lu dagan la lam nekk lu dagan la su boobaa yoon may na ko mu bañ a woor su ñibbisee bu koor gi jàllee mu fay. waaw koo xam ne may nañ ko ba noppi mu woor nag lim def moo gën ndax ba ko borom bi waxee dajaa rek ne wa an tasuumu xayru lakum kon kii tukki ruxsa la may nañ ko mu sañ a dog ci tukki bi su ñibbee fay waaye nag woor a gën kon bu wooree mu gën loolu xëy na dafa wuuteeg julli bi nga xam ne wàññi julli moo gën matal ma ci ab musafir waaye bu dee koor nag woor moo gën dog ci kuy tukki doonte sañ naa dog du am benn bakkaar tukki bi rek ruxsa la buy mayee mu sañ a dog bu fekkee ne sartu yu daje na ci tukki bi sori na te génn na dëkk bi njëkk fajar du jot te ba muy génn yéene wutoon woor te tukki bi it ki bu dagan. jërëjëf sëriñ bi ki day laaj mu ne ndax am na liggéey boo xam ne nii dana may ki koy def mu dog bañ a woor ak lan mooy àtteeb koo xam ne ni day liggéey bu metti ndax sañ naa dog ngir liggéey bu metti bi muy liggéey. yii tax a dog koor boroom xam-xam wax ko wéradi la ak tukki waaye waxuñ ab liggéey boo xam ne day tax nit sañ a dog kooram liggéey bu mën a doon bu xëyee da nga war a woor waaye nag boo wooree ne ca liggéey ba bëccëg jot aw mar jàppale ba nar laa lor sañ ngaa dog boobaa nga xam ne ngir ragal lor ji moo tax nga dog waaye du wax ne liggéey bi may liggéey tey daa metti kon su ma xëyee du ma woor loolu kenn sañu waaye day xëy woor rek bu liggéey bu mettee ba àgg fi mu nii bu naanul ndox nag mën naa xam wala mën na caa jëlee ak wéradi subaa nag sañ naa dog kooram su ëllëgee mu fay kon day mel ne liggéey bi ngànt mën na ko cee dab waaye du liggéey bi mooy nekk ngànt ba nga xam ne nii bu nee tey damay liggéey bu metti barab bu ma tàng jër lay nekk kon bu ma xëy du ma woor loolu sañee su ko waaye da ngay xëy woor liggéey ba yàlla mën naa dogal na nga ko foogewoon bañ a demee noonu mën naa dogal na nga ko foogewoon ngaw ko ba metti ba nar laa lor su boobaa sañ ngaa dog ngir lor ji soo ëllëgee nga fay. kii tamit day laaj mu ne lan mooy atab jigéen joo xam ne dafa laab te yëgut waxtu yu mu labe maanaam xamul ba ne la laab. xam nga li war jigéen balaa rawatina bu dee koor war na jóg balaa waxtu yooyu jot waxtu yi jàpp jot seet boppam bu gisee ne set na mu fas yéene woor ndax loolu yéene koor kenn du def ci lu dul nga am yaqin dala leer ne set nga fas yéene koor gi door a wér kon jaadu woon na bu njëlee mu xool boppam ndax dañ koy santaane sax waxtu julli wu ne bëgg nañ jigéen ji xool boppam bu ko defee bu fi setee mën a sangu julli ci waxtu wa bu dee koor it noonu bu njëlee balaa jàppa jot mu seet boppam su gisee ne set na bu fa sangu xajee baax na bu fa xajut it mu fas yéene ndax ñàkk sangu gi du tee yéene ji wér moom maanaam yéene woor ginnaaw mu door a sangu bu ko xamut du mën a fas yéene te bu fasut yéene kooku du wér te bu fekkee setoon na te yéene wu ko nag loolu ak sàggante la goo xam ne lu ma tam moytu la ci ab jullit jaaroon daal jigéen ñi toll foofu saa bu njël jotee te surtout bu jamono ñu yaakaar nañ la ñu war a set nañuy nemmiku seen bopp balaa jàppa jot saa bu ñu yëgee ne set nañ ñu fas yéene woor bis ba jëlee loolu mooy li war. kii tamit day laaj mu ne lan mooy àttab jigéen joo xam ne dafa laab ginnaaw bu ñu noddee nodd gu mujj ci suba gi. mooy ne ci bëccëg bi la laab ndax wax naa léegi ne saa bu ñu noddee nodd gu mujj gi mooy fekk na asamaan set na guddi gi jeex na nodd googu mooy wane ne guddi gi jeex na tàbbi nañ ci bëccëg bi kon koo xam ne ginnaaw bi loolu ci la door a set mooy bëccëg bi tàbbi na mu door a set kooku mën a tuta yéene ju jiitu fajar kon bis boobu moom sañ naa wéy di ko lekk di ko naan ba jant bi so bis ba ci tege nag mu door a fasaat ngir wéyal kooram waaye du wax ne asamaan a ngi door a set te set naa damay woor déedéet ngir woor war ko day set lu jiitu fajar moom nag ni mu waxee
ginnaaw bu fajar joteel door set. jërëjëf sëñ bi kii day laaj mu ne lan mooy atab jigéen joo xam ne day woor te fekk booba labut ngir am kersa ci nit ñi di ko wax ne yow wóoroo tey wala dangaa nekk ci jamonoy mbaax. ku laabut mënta woor waru ko su wooree koor ga du wér xanaa kay daa bëgg wax ne kon lëkk naanu waaye loolu mënta tudd koor ginnaaw setut moom mënta tudd koor bi ci desit kersa buñ koy wax it doon loo xam ne ci diine kersa aw ci ndax loolu du ayib du jàngoro du ak manki yàllaa ko binde nit ki xëy na nag lu ñuy suturaal la waaye wax ne bañ nit ñi xam ne setoo moo tax nga wane da nga woor loolu lëntal la ndax wóor moom lëntal la te lëntal nag ab jul du ko def sañ na noppi nag ne cell waaye yéene ca mel ne ku yéene woor moom bu ko defee it amul njariñ ndax du wér ndax daa bokk ci charte yi koor war nit ki ak bu ko defee mu wér charte sixa charte wujub la mu set bu setut woor waru ko bu wooree ko du wér kon faaw dana fay bis boobu kon loolu amul njariñ suuturaal boobu nag ne cell loolu bokkut ak mu yéene koor li ñu bañ dal mu yéene koor ndax bu ko defee amul njariñ te it dëgganut ci moom mu yéene koor nag ndax woor waru ko te bu ko defee du wér. mbokk mi day laaj it mu ne lan mooy àttab wala lan lay def koo xam ne dafa gis ku woor di lekk ci bëccëg bi. bu dee kum yilif nga xam ne moom moo ko yilif na wax ak moom ndax man naa am xam na ne mu amul ngànt kon ku sàggan la wala boog daa am ngànt lu mu xamut mu gëstu ko la war ci moom ci laa biir ak yedd ak digal lu baax tereb safaat mu def ko bu def jàmbur nag la gën rafetal njort ci ni jàppal ne mën naa am daa am ngànt doonte sax dañu wax ne ne ku am ngànt ci bëccëgub koor taamu nañ booy jëfandiku nga suturaal ko daje ne ci mbedd mi di jëfandiku ci kanam nit ñi loolu gërul bokk na ci li mata moytu lu mel noonu doonte xam nga ne waru la waaye na nga moytu di jëfandiku ci kanam nit ñi di leen wan ne man dama am ngànt wala bokk man wóoruma waaye daal bu dee ko yilif moom waroon bi ndax al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar bu dee ko yilif moom day war ci yow bu dee keneen nit nag laa biire ku baax wala nga rafet njort ci ne xëy na daa am ngànt rafet njort ci ne wala boog boo koy laa biire it na nekk bil hikmati wal maw'izatil hasana ndax léeg-léeg nit def lu mel noonu mu jur xuloo boo xam ne mën na ko bañ a jaar ci moom waaye daal li am solo mooy nit ki moom na moytu di lekk ci kanam yi nit ñu wartu fekk moom wóorul donte ngànt am bu amul ngànt moom loolu ak fisq la amul benn ngànt ba noppi wóorut waaye yëmu ci xanaa di ko njéeméerlu loolu njéeméerlu bàkkaar la loolu beneen bàkkaar bu rëy la moo tax moytu la. kii tamit day laaj mu ne lan mooy at koo xam ne day woor te du ci booli julli. woor ndigal la julli ndigal la li lëng ci waxi mazhab bi mooy nit ki bu dee def lu baax di defuk tere day am bàkkaar lu baax tuyaabay lu baax la am bàkkaaru tere ki woor am na tuyaabay koor waaye am na bàkkaaru bàyyi julli ndax amuñ nag ak ba tey wane ne ngir sa koor wér faw da ngay julli wala da ngay ngir sa julli wér faw da ngay woor lu ci nekk ndigalul boppam la ndax léeg-léeg nit ki ndigal li war ko te ndigal li ci des du ko mën ndax ngànt waaye lënkaloo wuñ waaye nag ku mën a woor di woor mën a julli di julli man yëpp daf benn bàyyi benn ba mu def la am tuyaabaam ba mu bàyyi mu am bàkkaaru bàyyi. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne day woor yendoon law bëccëg bi. kooku day xañ na boppam yiwu bari yiwu baree bari ndax dañoo bëgg bokk na ci li ñuy santaane ci koor néewal ay nelaw ci la bokk ak néewal ak lekk daa bokk ci aadaabu siyaam néewal ay nelaw ak néewal ak lekk gën a yokk say jaamu yàlla waaye bu fekkee nag bëccëg bépp da koy ma yandu nelaw du ñu wax ne koor ga baaxut de ginnaaw fas na ba mu waree fas lekku fi naanu fi defu fi lan luy dog la ba jant bi soo shar'an koor ga baax na waaye yiw ak tiyaaba ak xéewal yu bari yi ñuy sënu ci koor moom lam cee jot bari ndax daa xañ boppam yiwu bare bari bokk na ci julli yi mu waroon a julli du julliwu ko nelaw julliwu tisbaar julliwu takkusaan kon jàngut alxuraan daanaka tey yëpp ak koor dañoo lënkaloo di ay yokk tiyaabay koor kooku ba xañ na boppam yiwu bare bari woo xam ne tamoytu la
kon nit ñi suñu wooree li gën nañu néewal seeni nelaw te yokk seeni jaamu yàlla, nañu néewal seeni jëfandiku te yokk seeni jaamu yàlla. loolu ñu sant, waaye du càggee ne koor gi da layu nelaw bëccëg bépp. nit ñu baax ñi dañ doon woor di yokk seen lu baax yëpp. ñii woor nekk ci ay xare di jihaad ci jamono ju tàng ju metti. nit ñu baax ñi amut lu ñu daan def loo xam ne koor day tax ñu bokk, waaye dañ ko daan yokk. lépp lu baax lu ñu doon def bu koor dikkee dañ ko yokk. ñooñu nag ñooy roy waay yi. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne tawat ji ñuy wax corona daf koo dal ci biir weeru koor gi. na laaj docteur yi bu fekkee ne wéradi gi dàqoonti wut ak koor mën naa woor te du jàngoro ji du sosu du yokku du yéex a wér, su boobu mu woor moo gën. bu fekkee nag nee nañ ko jàngoro ji daf dàqoonte koor loolu wéradi la day dugg ci biir ku wéradi sañ naa dog bu wéree fay. waaye loolu nag xëy na ñay faj ñooy xam ba xam wéradi gi nu mu def ak koor gi. bu fekkee daal koor gënu ci baaxu ci sañ naa dog ngir wéradi gi su jeexee mu fay. jërëjëf sëriñ bi ki day laaj mu ne lan mooy àtteeb jëfandikoo xeeti parfum yi ci biir weeru koor. waaw bu dee xeeti gëtt moom dañuy wax ne sib nañ ko ci koo xam ne day jeqi bànneexam. képp koo xam ne boo ko jëfandikoo mu yëngal sa bànneex ba mën laa def loo luy tax xëy na sa koor yàqu kooku sib nañ ci moom mu di ko jëfandikoo. jërëjëf kii day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne day woor di jëfandikoo pâte dentifrice. jëfandikoo pâte dentifrice de borom xam-xam dañ ko yéegal ci jëfandikoo socc bu tooy. àtteeb socc bu tooy la yor. socc bu tooy rek dañ koo sib ci koor ndax ndox ma cay ne mën naa génn jàll te jàllee bag sa bëli boo ko wannee day dog sa koor. dentifrice it noonu la demee dafa mel ne def ko te dara rëccu jàll yombul. moo tax yooyu li ci gën ak it sax liñ koy doyee mooy nit ki jëfandikoo ba noppi ci lañ bëgg mu jëfandikoo dentifrice raxas ay bëñam ci ñam wi ci des bu ci yàggee di yàq bëñ yi loolu la koy jariñ lañ koy doyee dëgg-dëgg. kon saa bu xëddee ba noppi balaa jàpp jot mën na ko jëfandikoo. soogoo bu dee balaa tëdd mën na ko jëfandikoo kon ñaari waxtu bu defee du jotee koor gi dara. xëy na nag nit ñi ni ñu baaxoo nelaw ba yow door di ko jëfandikoo loolu taxu koo jóg dëgg-dëgg. saa boo lekkee ba noppi li desiti ñam yi ne ci sa gémmiñ lañ bëgg du fi yàgg ndax bu fi yàggee mën na yàq dara ci say bëñ. loolu nag kon manis sa koy def te fekk ci guddi gi la fekk jàpp dëggut wala bala nga rëdd su boobaa daqontuwul waaye jëfandikoo ko ak teb jëfandikoo socc bu tooy la dañ koo sib te boo ko jëfandikoo bu ci dara jàllee ba nga wan na ko sa koor yàqul da nga fay bis. kii day laaj mu ne lenn ci jigéen ñi buñ dee togg ci bëccëgu weeru koor dañ koy mos ba xam fu caf ko gi toll yàbbuwaat mu ne muy laaj lan mooy àtte loolu ci lislaam. xeetu yooyu yëpp day ci mazhabu Maalik dañ koo sib dañoo sib mos xorom mos suukar mos yooyu ñuy mos peut-être ba xam saf na wala safut dañ koo sib ndax lu ci rëcc jàll rek day yàq koor moo tax sib nañ ko. bu fekkee def na ko nag dara rëcc jàll moom koor ga baax na loolu mat na bàyyi xel. li ci des it jàpp naa ne ku mën a togg moom war naa mën a togg aw ñam daf ca lam cee def bu dee suukar ba xorom du jar mu di ko mos te dana xam ne saf na loolu xibra la nit ñaa ngi koy def. kon bokk na ci li war a jàngale xam ne bu nangam mu tollee nangam mu koy suukar nangam mu koy xorom loolu ci war a jàngale bokk boo du jar di ko mos waaye faaw nga mos door a xam ne saf bala safut loolu ci tëlee togg la bokk dañ ko bàyyi xel. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteeb jëfandikoo tuufaay ci bëccëgu weeru koor. ci mazhab Imam Malik tuufaay dañ koy tere ndax moom bunt bi ñu koy def bunt buy jàll la saa bu ko nit ki defee mu àgg ci ak bëleem yëg ko mu saf foofa day jàpp ne kooram day yàqu. moo tax dañuy wax ne eggale dara mu jaar ci sa bët wala say nopp wala mu jaar ci sa gémmiñ bu àggee ci bële gi sa koor yàqu na ndax bu ci àggee ñaareel génne ko day jafe donte am na ñuy wax nag ne soo ko génnewaatee koor ko du yàqu waaye ñaareel loolu àgg foofu génn day jafe moo tax yu mel noonu dañuy sant nit ki tuufu na koy def guddi ndax bu tuufoon guddi bu demee ba ci digg bëccëg mu yëg ko ci bële mit du wàññi dara léegi ndax jamono yi mu ko def moom sañoon na ko def waaye bu tuufoo bëccëg nag yëg ko ci xalqaam ci masab Malik kooku bis booba kooram yàqu na da ko war a fay donte moo ko tey nag fayat ko ci war moom waaye day jàpp ne kooku yàqu na day àggale bis bi te du tee dana ko fay loolu mooy masabu Imam Malik
rahimahullahu taala wa radiya anhu. ahsanallahu ilaykum. kii day laaj mu ne réew yi nga xam ne day am li ñuy tuddee président de la république ndax kooku dañ koy jàppee comme mu nekk buurub jullit ñi. waaw xam nga bu dee suñu réew yi nag moom président bi naaw li ko fal daa wax ne ab loi la boo xam ne diine yoonam nekku ci ay dawla laa diine la dawla boo xam ne wéeruwul ci diine ay atteem du ci dellu ci diine ku dul dellu ci diine say mbir nag mënoo yilif ñoon diine mënoo yilif ñoon diine kon bu fekkoonte ne réew moo xam ne attee ci lislaam la wéeru ka falu ci lislaam lay atte nit ñi ko jiite mooy njiitul jullit ñi su boobaa waaye fii nag dafa mel ni adduna la jiite ñoom ne nañ adduna lañ jiite diine ji dañ ko bàyyi ñeneen day mel ne ci wàllu adduna moom ñooy kilifay nit ñi ci war a doxal ak lu ñu war a def luy jagal réew mi lu koy jëmee la kanam ak lu koy aar ci ay lor ak yu mel waaye ci diine ji nag ci dongo yi lañ bokk dañ leen yilif ñi xam diine ji jiite din ñoo ñu war a yilif loolu nag bokk na ci lor yi am ci alamul islaam yi xàjjale géñ xàjjale diine ji ak adduna ji dénk ñii lii dénk ñii lii nga xam ne ñaare ñooñ diine duñ jàng adduna ñooñ adduna duñ jàng diine tey ñu ñoo xam ne ci loxo benn loxo la waroon nekk ndax yonent alayhi salaatu salaam moo doon lépp ci jamono ña ko wuutu woon ñoo doon lépp loolu moo waroon di am ñu diine moo war a yilif adduna ndax mooy doxal ci tur yàlla lañ war a doxale su nattu amee nag bañ xàjjali ko kon nañu xam ne ñi yilif adduna ci wàllu adduna lañ yilife nit ñi waaye ci diine moom ñoom wéeruwuñ ci diine duñ ci sukkandiku ci xalaat diine kon mënuñ caa jiite kenn loolu mën naa bàyyi xel. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtte boo xam ne dafa am lu ko rawoon ci weeru koor yu weesu fayu ko ba weeru koor weneen yu duggaat. waaw bu fekkee ne ngànt la nga xam ne bi koor gi jàllee bëggoon na koo fay xëy na waaye am ay ngànt ami wéradi wala tukki ba weer koor ñëwaat tax mënu koo fay bu koor gi jàllee day fay rek na bis yu toll woon mu fay bis yu toll noonu bu fekkee ne ngànt amul waaye ak càggante la moom moo sàggan fayu ko ba Ramadan del siwaat bu jàllee buy fay bis nekk day joxewaale am mudd da joxewaale 625 grammes ci ceeb mooy liibar ak xaaju genn wàll liibaru ceeb bis set dana ko génne joxe ko muy fidya boole ko fay bis yooyu. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtte bu woor juróom-benni fan ci weeru korite ak ndax juróom-benni fan yooyu nit ki mën na ko woor yéene waale ci fay bor bu mu amoon ci biir koor gi. waaw juróom-benni fan yi koor ko day woor ko sunna la lu ñu soxla boog laa bëgg wax ci masab Malik donte masab bi day wax ne sib nañ ko waaye sib gi nekkul mutlaq sib nañ ko ci koo xam ne da koo sësal ci ayit ba noppi jokkale bis yi te fësalu ko wan ñëpp ne dama woor te doon ku ñuy roy ñaare kooku la ñu wax ne sib nañ ko ci moom yow ngay doon limaan ji wala kilifa dëkk bi ñu war rek ci suba sa nga umaat ñëpp xam ne umaat nga xam ne da nga koo fësal ñaareel ba it da ngaa jokkale bis yi juróom-benn fan yëpp da nga ko warandoo loolu moom ci mos bi dañ ci waaye bu fekkee sartu yi benn manqué na ci maanaam yooyu dajewul rek nit ki sañ sopp nañ mu woor kon man si ko woor tasaare ko wala bañ ko ak te bañ koo sësale bu dee nit koo xam ne du ko roy rek moom nu mu ko wooree baax na ndax kooku dañuy xam ne da koo def ni mu ko bëgg rek waaye du roy teef manis na koo boole ak fay ci mos bi dañuy wax ne nit ki mën nay fay yéene wala nafila demel ne Shawwal lañ bëgg ku ci woor juróom-benni fan yow am nga borom juróom-benni fan ci korite booy fay bu weer bu koor jeexee yéeneel fay te yéene wala ci juróom-benni fan yi yooyu nga santaane nga woor insha allah taala da nga am yëpp. bare woon na ci gaañu baax yi sax dañ wax ne borom koor dañ leen yéene di ko fay ci al ashrul awail min shahri dil hijja fu fan yi jiit ci tabaski nga xam ne dañuy wax ne bëccëg yooyu ñoo gën ci àdduna dañoo bëgg lu baax loolu boo cee def am na ci gaañu baax ñoo dañuy wax ne dañ daan nekk ba bis yooyu ñu fayaale ci seen bori koor waaraale ci bis yooyu kon manis naa boole fay ak naafila nit ki nga xam ne boo ñëwoon ci jàkka ji amoon yéene def tahiyatul masjid fekk ñu taxawal julli mën nga koo ci yéene waaye da nga am tahiyatul masjid am farata ji
naafila léeg-léeg farata yu bale kon mes naa fay farata yéene wàlla ci naafila insha allahu taala. kii day laaj mu ne li ñu tuddee jotu mooy lan ak kafaara mooy lan ak kan la war. jotu moom am mudd lay doon am mudd liibar ak xaaju genn waa liibar ceeb bu dee fi ñu nekk ñun fii nit ki di ko joxe ci bis boo xam ne da koy fay day fay bis bi bu noppi joxe ko. ki mu war mooy jigéen yu nàmpal ragal ne bu wooree doom ja loru sañ naa dog di nàmpal doomam bu jàllee ba doom ja fer ba doom ja dëgër muy fay te bis buy fay nag bis bu ne day joxe waale mudd boobu kooku fédéeru la. war na it koo xam ne wax nañ ko léegi daa sàggan ci fay bor koor daaw la amee woon bor fayu ko ba Ramadaan ñëwaat te sàggan a ko waral bu Ramadaan bi jeexee buy fay bis bu set dana joxe waale mudd boobu kon fédéetu boobu ñooñu daa war ci ñoom jigéen ji nàmpal ak ki sàggan ba Ramadaan dellusiwaat. sopp nañ ko ci nag koo xam ne woor wëratu ko ngir wéradi wala ngir ak mage wala ngir yor jàngoro wala ak wéradi ba tey lay dugg wéradi aw mar maanaam moo xam dafa jeex mënatuta woor koor wàcc na ko kooku sopp nañ ci moom bis bu set mu joxe bët. nit ku yor wéradi goo xam ne mënta ànd ak koor nga xam ne docteur yi xam te jub xamoon nañ ko ne wéradi gi mënta ànd ak koor jenn jamono kooku koor da koy wàcc kooku it sopp nañ ci moom bis bu set mu joxe mudd. ak ku yor aw mar wax nañ ko wax ne mënoo toog ñaari waxtu nanu nga xam ne waxtu yëpp moom mënta toog ñaari waxtu nanu kooku it koor da ko wàcc ndax loolu xeetu wéradi la. bu fekkoon nag day koo xam ne daa mën a woor jamono sàngam masalan day koo xam ne jamonoy tàngoor du mën a woor waaye bu dee jamonoy sedd mu mën a woor kooku bu Ramadaan dikkee dajee tàngoor day bàyyi bu sedd bu dikkee mu fay kooku du joxe dara mu waaye ki nga xam ne nag amul benn jamono bu mën a woor du tàng du sedd benn jamono la mënta woor kooku koor wàcc na ko waaye moom nag sopp nañ ci moom bis bu set na joxe mudd boobu. manis na ko joxe sax boo xëyee wala nga nit ba weer jeex nga joxe ko boo koy joxe it nag mudd bu ne kenn nit la mudd bu ne kenn nit waaye deesu ko joxe lu jiitu Ramadaan di ñëw ndax dañuy tere jaamu gi wëragul a ma rek di ko def kon barax lu xaaj rek mu ne man kat xam ne doo mën a woor naa jël mudd joxe ko léegi loolu dañ koy tere loolu deesu ko def faw day nekk ba mu tàmbali mën a bis bu set mu joxe wala mu nekk ba weer wi jeex mu dajale ko joxe ko te bu ko joxe mu jox ko par kenn mudd bu ne mu jox ko kenn nit. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy li i'tikaaf ak yan attelaam ak xam naa mel na laaj bi desoon na kafaara waaw kafaara moom ay daan yu mag la yoo xam ne mi ngi doon leel juróom-benn fukki miskiin ku ne nga jox ko mudd boobu wala ñaari weer nga woor ko toftale ko ba jaam wala goreel jaam ñett yooyu dañuy tànnloo nit ki bu ko ci neex mu def ci bu dogee benn bis ci Ramadan te tay ko ci anam gii mu dog ci lekk wala naan wala jaxasoo soxnaam wala génn mën yu wala firi yéene ji mu yéene woon jekki-jekki ne yéenetuma woor donte lekku naanu waaye yéene firi ne yéene ji juróom mbir yi ku ko def ci bëccëgu Ramadan te ba nga koy def ci sa coobare la kenn tenu la yaa ko tey bëgg a xotti waru Ramadan ak ñàkk a teg fenn weeru yàlla bi moo tax koo ko benn bis boobu dana ko fay bu ko doy koor ga yàqu dana fay bis bi ba noppi kafaaral bis boobu nag bu koy kafaaral benn mu leel juróom benn fukki miskin ku ne benn mudu wala mu woor ñaari weer yu toftaloo wala ba jaam mu goral jaam ñett yooyu mooy tànn bu ko ci neex mu def ko donte joxe ñam wi lañ gënal ci masab Malik joxe ñam wi lañ gën a taamu masab bi waaye yooyu bu mu ci def baax na loolu benn bis bu nekk nag lay def loolu benn bis bu nekk kon ku Ramadan bépp ku ko dogoon te tay ko fanweeri kafaara moo lay war fanweeri kafaara moo koy war kon loolu it bokk na ci dama ta bàyyi xel loolu bu fekkoon nag daa dog ci kaw ngant wala mu jàppoon ne yoon may na ko mu dog ñooñu dañuy fay waaye duñ kafaara waaye kafaara ki muy war mooy ki mu wax nii lekk wala naan wala jaxasoo wala génn mën yi wala firi yéene la def te bi mu koy def moo ko tey ci coobayam la kenn forcé wu ko ci amul benn lay wu mu ko set
xanaa ñàkk teg fenn Ramadan rek la su boobaa nag kafaar dina ko war bu nekk ci loolu ñu wax. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy li'tikaaf ak yan àtte la am ak jigéen nan lay defee li'tikaaf. li'tikaaf ak jaamu yàlla la goo xam ne dañoo xam ne min nawaafilil xayr jaamu yàlla goo xam ne taxoog jàkka ak koor ki koy def jàkka lay nekk ba ba muy jeexal day dëkki woor bëccëg yi góor mën na ko def jigéen mën na koo def liñ ci sart rek mooy nga yéene ko te doon ab julit te xàmmee gone sax na ko def waaye noonu gone ko xàmmee waaye ci koor lay àndal ci biir jàkka lañ koy defee jàkka ji day nekk jàkka joo xam ne ku bëgg a julli mën a ñëw julli bu doon jàkka ju ne ci biir kër nga moom jàkka ji nga xam ne da ngay tëju balaa kenn dugg ci jàkka ji nga ubbil ko kër gi mu door dugg bu dee jàkka ju mel noonu kenn du fa defee li'tikaaf nag jaamu yàlla gi la fa nit ki def mooy julli jàng alxuraan tudd yàlla yooyu la ñuy def dañuy wax ne yeneen xeet yi di yër téere xam-xam wala ngay bind alxuraan wala dañ koy tere ndax dafa mel ne luy fóot ab xol di sellal ab xol di la yéege jaamu yooyu lañ ci bëgg kon mooy xeeti sikkar yi jéggul yàlla julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di naafila julli yi jàng alxuraan loolu la ñuy bëgg booy li'tikaaf di ko def kon doo fa nekk di téere xam-xam wala ay masala xam-xam doo fa nekk di bind kaamil wala ngay bind leneen kon li'tikaaf li gën a néew nag ñu bëgg mu doon ko mooy fukki fan ci mazhab bi dañuy wax ne sib nañ mu yées fukki fan sib nañu mu ëpp weer waaye li mënta ñàkk mooy 24 heures mooy bëccëg ak guddi donte li gënoon mooy nit ki bëgg a def li'tikaaf buñ ne suba gaawu la bëgg a li'tikaaf tey jii balaa jant bee soo mu dugg ci jàkka ji fanaan fa yendu fa suba ba jant bi so bu dogee door a génn loolu mooy benn bis loolu mooy li mënta ñàkk àllaqal waaye du tee nag bàyyi woon ba njël mu dem jàkka ji dana wér waaye li gën nag mooy jant sooyee ko fa waaye du doon bëccëg kese moom loolu mooy li'tikaaf jaamu yàlla gu am solo goo xam ne yonent la Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu ko bàyyi ba ni mu génne àdduna Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mus ko bàyyi Ramadan fukki fan yu mujj yi da ko daan li'tikaaf royee ko ci yonent alayhi salaatu wasalaam kon lu baax la yu am solo la Cheikh Mamadou Mourtada radiyallaahu anhu bokk na ci ñi ci feesoon lool fonkoon ko lool kon jaamu yàlla gu am solo la goo xam ne góor mën na ko def jigéen mën ko def waaye jigéen ji nag koy def moom faaw da ci am ndigalu borom këram ndax ci nawaafilul xayr la bokk te naafila jaamu yàlla boo xam ne naafila la ci jigéen dañu koo def ci lu dul ndigalul borom këram faaw kon borom këram digal ko mu da ko sañ loolu mooy aju ci loolu. kii day laaj mu ne lan mooy àtteem naafila yi ñuy def ci weeru koor. xëy na wala maa ñëw ci tontu boobu. bàyyiloo xelit ne kuy li'tikaaf nag boo xasee dugg jàkk ji doo fa gënaat illa li xaajatil insaan xanaa soxla wanag te it boo soxlaa wanag wu la gën a jege ca nga war a yem war a prési waat ci jàkk ji kon du génn même boo amoon am mbokkam mu faatu bu génnee jàkk ji dem ci rob ba li'tikaaf ba yàqu na moo tax dañuy wax ne bu doon fan ngay li'tikaaf ajjuma da cee bokk te yow ajjuma war la ca jumaa ja ngay dem jàkka joo xam ne kenn du fa julli ajjuma doo fa sañ li'tikaaf ndax boo fa li'tikaafee bu ajjuma jotee da nga war a génn te boo génnee li'tikaaf ba yàqu ko bàyyi xel loolu. bu dee tarawih nag moom tarawih mooy naafile yi ñu def ci guddi koor la siiwee waaye naafile guddi xiyaamul layl dañ koo sopp Ramadan nag da cee raw loolu ñu def moom lu ñu sopp loolu la yonent bi alayhi salaam daan na ko def ci njëlbéenam jàkka ja ba nit ña baree mu toog këram di ko fa def jamono yi Sidna Omar ci la nos jàkka ja wutal leen ilimaan ñu leen di jiite wuute am na ci nag rakka yi waaye li nga xam ne soxna Aysa nee na radiyallahu anha yonent alayhi salaam mosu ko bàyyi ci Ramadan ak lu dul Ramadan mooy fukki rakka ak sawawitar nga xam ne mi ngi tàmbali ginnaaw gee gu wér ju julli ci waxtoom buñ boole woon timis ak gee du tax nit ki saña ngir ngànt du tax nit ki saña daal dem naafila faaw da ngeen ne bu waxtu gee jot ba shafa faddu gee jot
soo jullee gee ba noppi ci la ñuy door suñu tàmbali naafila yooyu. kon la tàmbali bu fajar nag foo ko fa def baax na. li ci gën it mooy def ko ci kër yi bu fekkee ne jàkka yi am nañu fa nekk, bu kilifa yi tànnee ay nit yóbbu leen ci jàkka yi am ku leen di jiite, nga xam ne ñi nga xam ne mënuñoo jullil seen bopp ak ñi nga xam ne seen yitte demewu noonu, seen pas-pas dëgërut, buñ antu nit du julli ñoo war dem ci jàkka ji. waaye ñi nga xam ne ñëpp mën nañoo jullil seen bopp te seen pas-pas dëgër, dañoo bëgg ñu toog seeni kër jullee ko fa. dañuy bëgg it ci biir taraweex ñu dégtal ci alxuraan yëpp nit ñi di ko dégg. moo tax ku man alxuraan di ci jàng alxuraan nga xam ne balaa koor gee jeex alxuraan yëpp àgg, loolu bokkut liñ ci tàmmu. waaye nag du ci sart ku man li xalaat dong ak faatiha mën ay naafila fukki rakka ak ñaar yëpp, fukki rakka ak sawa witar ci faatiha ak lixlaas mën na ko def. waaye ku man alxuraan nag di ko def ci alxuraan mooy li ñu gën a tàmmu. jërëjëf. kii day laaj mu ne ndax kon jigéen mën na koo teewe? jigéen mën na koo teewe ci sàrtu mu mel ni lislaam melloo jigéen, bañ a xeeñoo gët, bañ a rakk lu yëngu te ànd ak ndigal borom këram. donte nag moom jigéen ñi na xam ne julli ci këram moo gën ci moom mu jullee ci jàkk. farata sax jullee ko moo gën ci moom. yonentu alayhi salaam noonu na laa tamna'u nisaakum masaajida waaye wa buyuutuhunna xayrun lahun. bu leen teree jigéen ñi jàkka yi buñ bëgg ñëw, waaye nag nañ xam ne seen kër yi moo gën ci ñoom. kon ku bëgg julli si ngir xëy na am yéenay déglu alxuraan bi te xëy na bu dee ci kër gi du ko mën a def, deesu ko teree bu melee ni islaam melloo jigéen ci muur awraam, bañ a yor etakaay, téye kàddoom, bañ a jaxasu ñu mu war te jaxasu. subaa nag mën nañoo teewa julli gi ànd ci julli gi moom insha allahu taala. ahsanallahu ilaykum. kii day laaj ne lan mooy dëgg-dëgg laylatul qadr ak ndax moom dañ koy tënk rek ci genn guddi ci biir weer wi. laylatul qadr daal guddi la gu am ngëneel, am tedd nga, yàlla jagleel ko wàcc waay bu kawe. wax ne guddi gu barkeel la, wax ne ci la wàcce alquranul karim. waaye yonentu alayhi salaam digal ñu di ko nattale, di ko dàkk ci ramadan ci fukki fan yu mujj yi ci guddi yu tool yi. kon képp ko xam ne fukki fan yu mujj yëpp dàkk nga ko ci, rawatina guddi yu tool yi, mën na la waat ne dañu nga ak moom. kan ki nag yitteelu dëgg-dëgg nit ñi xam yàlla mi ko lëm moo xam li tax mu lëm ko. mag ñu baax ñi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ni mu doon def mooy li'tikaaf lay def fukki fan yëpp. soxna Aysa nett nañu ay salaam fukki fan yi da ko daan li'tikaaf. day jaamu yàlla yu bari ci ñaar fukki fan yi njëkk, waaye bu fukki fan yi mujj ñu tegoo nag mu yokk jaamu yàlla yi gën a sori waa këram di dundal guddi yëpp lépp daanaka wala li ëpp. loolu lañ bëgg julli ñu di ko def kenn ku ne bàyyi xel ne guddi la goo xam ne bis boo dajee moom moo gën junniy guddi wala moo gën junniy weer. xam ne mooy ji yitteelu loolu li am solo mooy yi ñu la ko dàkkaloo dàkk ko ci bu weeru jeexee mu leer na la daje nga ak moom. du tee nag gépp guddi guñ ko ji nit ki sañ na caa def yitte lu baax lu man mu def ko ca, waaye nag bu mu ci yem. bul jàpp mukk ne genn guddi gii lañ ko yi def naa ci la bay def yeneen guddi da ko nelaw. ndigal li du lool, ndigal li mooy dàkk ko ci guddi yépp ci fukki fan yu mujj yi, rawatina ci guddi yu tool yi. kon guddi gu ne nga dàkk ko ci jàppal ne mooma boo ca tànnee genn it def ci sa lu baax loo man ci baax aw yiw jox ko nit ñi, loolu yiw la. waaye du tee nag yeneen guddi it nga dàkk ci ndax yàlla nga dajeeg moom. noonu lañ ko santaane. jërëjëf sëriñ bi. kii day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa woor ñaar fukki fan ak juróom-ñett yàlla dogal mu tukki ci beneen dëkk. nee na ba mu fa wàccee nag mu tase ak waa dëkk ba ñoom ñuy wori te moom mi ngi ci toll ci ñaar fukki ak juróom-ñeent. mu ne moom ni muy def. day wari ànd ak ñoom. mbirum koor, mbirum kori, mbirum dog, nit ki barab bi mu nekk moom lay bàyyi xel. barab bi mu nekk toll fi bu demee ci dëkk ba am ñaar fukki fan ak juróom-ñett ñoom ñu xëy wori, day xëy wori te fay bis nag ndax ramadan du yées du doon ñaar fukki juróom-ñett faw mu doon ñaar fukki juróom-ñett kon dana fay benn bis. nit ki nga xam ne bu fekkoon te daay jiir woor dem woor fanweeri fan dem ci dëkk boo xam ne wóyuwuñ du sañ a wori te ànd ak ñoom ndax barab bi mu nekk rek moom lay topp. nit ki nga xam ne bu doon dogit
nit ki mën naa wooree fii ñu nekk ñu ne juróom-ñetti waxtu yu manqué tuuti la ñuy dog mu jóge fi di tukki di seen jant bi fii bu doon dem ba minuit di gis jant bi day woor day wéy di woor fu mu toll nag ñu ne jant bi sono foofu bu dogee mu dog ànd ak ñu kon du sukkandiku ci fa mu jëm te àggu fa du sukkandiku ci fa mu jógee dina jógee na fa naka noonu kon di bàyyi xel baax ne kon saa boo demee ci bat boo mëtalutit bu dog jotee bu ñoom waree su ko defee bis yi la manqué na nga fay. kii day laaj mu ne ndax dagan na nit ki bañ a aji Makka ngir tawat ji ñuy wax corona. xam nga aj Makka moom mënees na koo tere bat sàngam ndax lan ak wéri da nga fa bu dee woba si fa am nga xam ne mbas la mën naa nekk ci barab ñuy tere ku fa génn ak ku fa dugg su boobaa kilifa yi mën nañoo wax ne ñene foofa buñ aji ndax buñ ajee mën nañoo tasaare jàngoro ji waaye ña nga xam ne nag ña ngi ci barab ba ñoom jàngoro ji néewu fa dara dalu leen génnuñ fenn ñoom mën nañoo dundal ndël day mel ne yu mel noonu ay nit lañ ko mën a tere fépp fu jàngoro ja nekk ñoom mën nañ leen ko tere foofa it bu fekkoon fa la jàngoro ja nekk mën nañoo tere nit ñi ne bu leen fi ñëw loolu ndigal la waaye bu fekkee ne jàngoro ji ne fii du tee ñu mën a aj dañ ko war a boole mbaa boog buñ xëy na ma ne su ko wàññi ba nit ñi fay dem ñëw ba nga xam ne sha'irab l'islam bi nga xam ne mooy aj ma dana am ci at mi doonte lim bi mën naa wàññi ko lool ñi ki nga xam ne jaamu yàlla yëpp it noonu lañ ko war a defe ci nattu amee wuñ caa sukkandiku nii na neenal jaamu yàlla waaye mën nañ koo tënk ba nga xam ne ndigali dana am te lor ji ñu moytu danañ ko mën a moytuwaale waaye jàpp naa ne loolu mooy xekk ma ci yu mel nii ñu fexe ba ndigal yàlla li am ci anam goo xam ne lor du ci juddoo te lu mën a nekk la ginnaaw mën a nekk nag loolu moo war a am fépp waaye wax ne kenn du aji màkk waa màkk du ñeen du as si jàpp naa ne nag mën naa ñàkk moom ndax am na ñu ne ci dëkk bu lu mu néew ña fa nekk di fa julli waxtu juróom mbooloo ñu wax ne mën nañu aj dundal aj gi ci ni ko lislaam santaane du wàll kenn dul wàll te ndigal dana am ndax ponk bu lislaam la at mu jot daa war di am kon am na xëy na li ñu bokk amal bëriwut nag loolu am ci solo la. kii moom day laaj mu ne lan mooy atteeb wut ab sëriñ ci sharia. bu dee ku ko aajowoo farata la mooy nit koo xam ne bëgg na dem te xamut yoon bi ndax diine de su ko làmbut kenn du ci doxe yi ay yëg-yëg nii laa yàppee dangaa war a am kilifa. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dañoo jàngaloon walazimu man la yazalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida nit daa war a am kilifa goo xam ne ñaari melokaan yu de day moom aabid la qaid la ab jaamu yàlla lay doon boo xam ne xam na yàlla xam na nuñ koy jaamoo waaye képp ku mu àndal tënk la ci képp nit koo xam ne yoon wi ñuy sóobu dem ci yàlla ba am ngërëmu yàlla xamoo ko war ngaa wuti ku la ko xamal kooku nag boo mën ko tuddee sëriñ mën ko tuddee wasila mën ko tuddee njiit yaa xam na wuy tudde waaye daal ku ci sa kanam wuutu ci yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yonent bi alayhi salaam mu la yàlla yebaloon ginnaaw bu mu wala ay yonent ñu ñëw di jot li ndigalu yàlla lépp lu yàlla santaane ñu def ko wan nit ñi ne nii lañ koy defe loola nag jamono ju ne nit ñi dañ koy soxla tey di booy jàngal nit rek jàpp boo ko jàngal ba mu jeex ci ay këyit kese du taxu mën a jàpp te faral di wax ne ci mbooloo yi léeg-léeg nga dem ci jàkka ji di julli gis ñaari nit ñu bokk nu ñuy jullee bariwut kenn ku ne ak na may jullee li ko waral mooy dañ leen koy jàngal ci ay këyit te jàngaluñ leen ko ci jëfandikoo Ibrahima salaam daan na ci kanam nit ñi dañ war ne nii la ñuy jullee sallu kamaa ra'aytumuuni usalli xudu anni manaasikakum lu ci nekk mu def ko ñu gis na mu ko defe woon loolu nag jamono ju ne nit ñi dañuy soxla ku koy def seen kanam kon ku ko mënul boppam te jàpp naa ne lu mënta nekk ndax dee su ko fortaatu war nga am kilifa goo xam ne ca mu koy defee ñu xam ne kon ab sëriñ loolu lay jëriñ day jàngale diine di yare ci diine di fóot nit ki ci taxliya ak taxliya tàggale ko sikk waaye sol ko ak ngëneel loolu nit mënu ko ñàkk. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa lànk bañ a xëdd. xañ na boobu aw yonent alayhi salaam moo ne dee leen xëdd ndax xëdd barke ngi ci kon xañ na boobu barke xëdd aw yiw la xëy na nag ñu bàyyi xel ne xëdd xaaju guddi la tàmbali waxtu xëdd mi tàmbali xaaju guddi saa bu guddi gi xaajee
soo fi lekkee dara yéene ci xëdd la. dañoo sopp nag yeexee ko ba fajar di waaj a jot nga xam ne ba noppee ci xëdd bi toog ab diir dog jot ki jàpp jot loolu gën taamu kon ñaar la sopp nañ xëdd sopp nañ yeexe ko kon xëy na ku ko mënta yeexe it war na mën a bu guddee reer bu leer na reer bi weesu na xaaju guddi buy reer na ci yéene xëdd mu doon xëdd insha allah ndax yonent salaam moo ne xëdd leen ndax xëdd barke ngi ci loolu nag ak juddu ko xam rab di ko xaaj boppam bi ci si nga xam ne xëdd du caa yéene ni ko mbokk si seex yi dafay nga xam ne faaw da ngay dim ndab lu bari ne ca ñetti doomi tàndarma ak mën na ko doon ngon jëfandikool dara ci aw ñam naan ndox yéene ci xëdd lu mu néew xëdd lay tudd waaye bu mu ko ne faaw nga tiim bool di dànk ka def yëf mu war koo doon loolu du ci sar. jërëjëf sëriñ bi mbokk mi day laaj mu ne lislaam lu mu wax ci koo xam ne day jokkale kooram ba guddi bu wooree day woor ba guddi gi xaw a dugg lool mu door a dog ak lan la sunu borom di wax ci laaya ji ne wa atimmu siyaama ila layl. waaw kay xëy na loolu bu leeree rek li ci des leer mooy wa atimmu siyaama ila layl wor leen ba guddi ki tàbbi la maanaa bu fekkonte ne dañ koo yamlu ci bu bëccëg bi jeexee kon bëccëg bi jeexee te guddi gi duggee gudd doo nga sañ ngaa waaye li ñuy wax nii faaw guddi gi tàbbi mooy timis tey jot ba nga xam ne ku julli woon timis mu wér foofu nag dañoo bëgg nga teel a dog maanaam nga teel a dog door a julli timis loolu koo xam ne nag daa guddal bàyyi ba mu lëndëm këriis kon bàyyi na lu ñu sopp ci koor li ñu sopp ci koor mooy yeex a xëdd ak teel a dog yeex a xëdd njëkk fajar teel a dog njëkk ginnaaw bu jant bi sooyee teel a dog ginnaaw bu jant bi sooyee xëy na foofu mat a leeral mbokk yi ba tey mooy dog teel a dog lañ santaane mooy li ñu sopp waaye teel a ndogu nag kenn sopp loolu mat a bàyyi xel la teel a ndogu du luñ sopp teel a dog lañu sopp dog mooy nga jëfandikoo tàndarma naan ndox dem julli ji bu fekkee nag da nga bëgg a ndogu moom la gën mooy kon demal julli ji bu ñëw door ndog donte nag am na ay mbokk yoo xam naa mbokk Serigne Cheikh lañ nee nañ ñoom dañuy ndogu li moo war a jiitu ñu door a julli dañ bàyyi xel ne julli timis waxtoom dafa gàtt muxtaar bi bëgg laa bëgg a wax am na loo xam ne boo ko bëggee def rek muxtaar mi dana jeex bu wutul kon man ngaa dog julli timis ndogu loolu mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam war koo bàyyi xel baax baax ci suñu yi ñuy def loolu dinañ ko far di fàttali mbokk yi baax a baax dog julli timis mooy sunna waaye ndogu moom ginnaaw timis moo ciy sunna. kii day laaj mu ne lan la sharia may ci góor ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor maanaam fan la leen yemale. li gën de mooy ñu bañ a jege seen kàttan ndax lépp luy tax seen koor yàqu dañu la ko tere laalante ak riisoo yu mel noonu képp koo xam ne leer na la ne dara du génn ci yow boo ko defoon sib nañ ko sib nañ riisoo ak yu ni demee ci koo xam ne leer na ko ne dara du génn ci moom lu yàq kooram waaye bu ko leerul nag xaraam na ci moom kon yooyu li gën mooy moytu sama daan dikkee ba ci Ramadan daal kenn ku ne ci ñoom ne ci la mu war a ne bokk benn barab bu ñu toog waxuñ ko waaye di riisoo ko jonjoo ko yu mel noonu moom moytu ko moo gën ndax bu la leeroon ne dara du ci jóge lu yàq sa koor it sib nañ ko te bàyyi lu sib nag aw yiw la doonte boo ko defee doo ci am bàkkaar waaye bañ a def gi moo gën. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa booloo ak soxnaam ci guddi weeru koor waaye ba muy noppi fekk na ñu nodd gu mujj gi. waaw bu fekk ne jamono yi mi dañuy nodd rek mu bàyyi moo ko tiboon ab tib seex ko dégg ñu ne allahu akbar mu yàbbi ko ñooyam mën naa wéyal kooram yooyu dañuy wax ne ku mu fekk ci ngay faj ngay jaxasoo wala mu fekk la ngay lekk bañ ne waxtu wi tàbbi na rek la nga nekkoon ca saasa nga bàyyi tib ba nga seexoon nga yàbbi ko koor ga day wér fas koor ga day baax ndax koor mën a ànd ak tàbbi fajar xëy na li ma ta bàyyi xel fii nag mooy fii ñun ñaaree waxtu dana tàbbi ba noppi noddu ka bi door nodd loolu moo xaw a doy waar waxtu yi day tàbbi ñaare ba noppi noddu ka bi door a jóg noddi ne rek seconde bi waxtu yu duggee rek ci lay noddu ñaare
kon day mel ne yooyu yëpp nag li gën mooy nañu bàyyi as ndiir ba bu dee ñam wi galax ndiku nga fi lépp àddina fi daan firi su xaj fi ñu door a wax ne jàpp jot loolu mooy li gën a wóor mooy li gën a léemtu ci ab jullit ne ndax diine dee su ko foyee dee su ci demee ay lënt mbaa yu wóor mbokk yi. mbokkum ñu ba tey day laaj ne lan mooy atteb koo xam ne dafa sëy ak soxnaam waaye àggul ci génne ndox waaye jëmmi sëy gi am na moom ci bëccëgu weeru koor. bu fekkee ne moo ko tey koor ga yàqu na war naa fay bis ba war naa kafaara ci benn ci ñetti kafaar yu ñoo xool jaxasoo génn am ndox ak ñàkk tey génn ñoo ci yam jëmmi jaxasoo ci boppam day yàqu koor day waral sangu farata moo xam ndox génn moo xam ndox génn loolu ñàkk génn ndox du ci dara bu fekkee daal moo ko def te tey ko na xam ne yàqu na kooram soxnaam kooram yàqu na fay war na leen kafaara war na leen ñoom naan ñëpp. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan may àtte bu wax amiin ci biir ak julli ak di ko wax ca kaw. ci masab Imam Malik wax amiin dañ koo sopp ci maamum mutlaxan maamum dañ koo sopp mutlaxan mu wax amiin bu fekkee ne ilimaan day béral su ilimaan ne wala daalin mu wax amiin bu ilimaan de yalu bëgg nañ mu jàng faatiha bu jeexalee wax amiin kon sopp nañ ko ci maamum mutlaxan ak ci kenn kuy julli bu dee béral bu dee yalu sopp nañ bu àggee ci wala daalin mu wax amiin ilimaan it sopp nañ ko ci moom bu dee yal loolu mooy mazhab bu Imam Malik waaye nag amiin liñ ci gën a taamu ci mazhab bi mooy yalu ko ndax ñaan la te ñaan yépp yalu moo ci gën ñaan yel moo ci gën moo tax ci mazhab bi dañuy wax ne amiin ji manis na ko wax waaye di ko yalu moo gën di ko yalu moo gën amoon na genn kilifa gu xam ne danañ xutba bu àgg ba ci mujjub xutba di ñaan jàkka ji di riir ñëpp naan amiin day dagg xutba bi naan aminu walakin sirra man ngeen a wax amiin waaye dee leen ko yalu loolu li moo tax bàyyi xel la. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan moo war ci ku sóobu ci yoonu tasawuf lan moo ko war ci diggam ak tariixa bi nga xam ne ci la nekk. xanaa tënku sóobu moom boo ko defee tënku mu la war mooy fi nga sóobu fu ne am na ay charte am nay aadaab nga fexe ba tënku ja ndax pas-pas la kóllëre ga niséer gu jàmm bi niséer dox jëm ci yàlla la fasante yàlla kóllëre ba di ko fecc nag du worma duy teggeen ci diggante jàmm bi ak boromam kon fexeel ba li nga fas nga matal ko ci lam laaj lépp ci ay teggin ak i ndigal ngi doo tënku ci ndigal loo def teg ko ci ndigal ni sëriñ bi waxee bu leen def dara ci lu ndigal ndax charte la ci ñu nangul la jëf ji nga di ko bàyyi xel di laaj ndigal ci li nga war a def lépp di ko def nañ la ko sate te yam fañ la ci yamlo loolu mooy li war ab taalibe ku sóobu ku ne bu ko defee incha allah taala danaa àgg ci jàmm. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy at koo xam ne day wut ñu fal ko ci fal goo xam ne ni yelloowu ak lan mooy at ki ko fal ci fal goo ko te xam ne moom mi yeewu ko. daganut ci ab jullit muy laaj loo xam ne yeewu ko nit ñëw na ci yonent ay salaam di laaj ci mel noonu mu ne ko lii dee su ko jox ku koy laaj mooy. kilifa yi ñooy seet ba gis ku ko yaayoo ñu xam ne moom mën na koo yore ñu dénk ko waaye ku ko laaj sax wari su la ko jox yow mi xam ne diw ñi it yeyoowu ko nga jàppale ko ba mu am ko it lépp lu mu ci def ci lu joonu yéen ñaar yéene bokk bàkkaar ba ndax yaa ko dimbale ci jot ci loo xam ne waru ci woon a jot moo tax lu mat a moytu la kon lépp lu ñuy jox di yëfi mbooloo mi ñu war diine am ca baat ka koy yor war na ko yayoo war na ko yeyoo waaye ña ko koy joxit nag war ñoo xam ne yeyoo na ko waaye bu ñu ko jox ngir seen mbokk wala dañoo bokk fu féete wala dañoo bokk waaso wala yu demee noonu moo di sujee sukkandiku di jox nit ak pal ndax suba dimbali nga nit ci jox ko doole joo xam ne yeyoowu ko kon lu mu yàq ca doole jooje yaa moom ni gàddu bàkk ba na yaa ko jàppale moom it lu mu ca defit boo léegi nag dajeeg borom bàyyi xel Seydina mi nga xam daan wax ne xeet wi lépp lu ci réeroon ak gileem gu réer sax boo ëllëgee jàpp ne moom borom moom la koy laaj yëg-yëg boobu ku ko am ci jiite da nga bàyyi xel baax a baax ñi ngi jiite kon doo dem di ko bëgg di ko wuti def ay pexe di campagne nit ñi di leen neexal ngir jot ñaare foo fekk yooyu rek jàppal ne kooku yooyu kuy neexal nit ñi ak di leen ngar ngir bëgg ñu fal la bu ñu falee rek am na lu nar a xaw
loolu moo tax bàyyi xel la. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa fetteerlu ci kilifa mbooloo mi ngir jàpp ne kenn moom kilifa gi dafa wàcc yoon. fetteerlu day dañuy wax ne ñaari mbir moo ko mën a moo ci lañ ko sañ a defee. ak kufur waa ji weddi yàlla bu wér ki jiite weddi yàlla bu wér ñëpp xam ne daa weddi yàlla kooku moom war nañu jàmbar la moom ñaareel ba it ñu mën ko faa jëlee ci loo xam ne du yées la fa doon def waaye bu dee koo xam ne boo ko bëggee jëlee boo wëttuwut la cay juddoo mu yées li ngay ragal bu dee ay bakkan yu faatu yu bari dañ faatu lu ëpp li nga doon ragal bàyyi ko na mooy tane kon bu ñu ko mënee dindi te lor du ca am te it ak weddi yàlla la fésal soit dañ ko war a folli dañuy wax ne bu ñaar yooyu dajewut nag ko xas jiite dañ ko war a bàyyi mu jiite ndax folli ko la cay juddoo mën naa yées la tax nga bëgg ñu folli ko moo tax ñu di ko war a moytu. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy ngànt yi tax ajjuma di wàcc jullit bi ak ndax tawat di ñuy tuddee Covid-19 mën nañ koo jàppee mu nekk ngànt ngir bañ a julli ci ajjuma. waaw ngànt yi tax ñu bañ a julli ajjuma ci masab maay day yu bari la bokk na ci taw bu bari bokk na ci taata yu bari ci mbedd mi kenn mu foo jaar bokk na ci ku yor wéradi lu mel ne wéradi ngaana am xet goo xam day lor nit ñi bokk na ci ku wéradi ci boppam wéradi goo xam ne dana jafe ci moom lool mu dem jumaa ja wala kuy taxaw ku wéradi am mbokk mu wéradi nga di ko taxaw wala ku rafale ba amut yëre yum sol ak ku ragal ne bu julli jee ay nit danañ ko duma ci kaw tooñ wala danañ ko jàpp tëj ko wala danañ nangu alalam wala daal danañ ko gaañ te gaañ nga tegu ci ak tooñ loolu bokk na ci lu mel ne ku yore bor ñi nga amel bor bu ñu la gisee xëy na ni nga mel colko gi day tax ñu jàppoon yor nga dara te yoroo dara ñooñu bu ñu la jàppee sañ la yóbbu ci yoon ñu tëj la ngir wóorlu ba xam yor nga wala yoroo dañuy wax ne bor kenn du ci nit waaye nag fekkee sa xaala daa wane ne yow mii day nur ne am nga xaalis sañ la tëj ngir wóorlu bu ñu la tëjee nag ba am lu leer ci ne yoroo dara sa kaw a jag rek waaye yoroo dara soo dañ la war a bàyyi moom nag mu xam ne yoru dara waaye kaw jag na tëj gi ñu ko nar a tëj loola mën na ko moytu ba tax bañ a dem jarja yu mel noonu dañ koy wax ne mën nañ cee bañ a dem ñàkk wala naka noonu silmaxa goo xam ne mënta demal boppam te amul ko ko womat ak képp koo xam ne da ngaa jëfandikoo lu xet gu naqari te mënoo ko dindi ku nekk lu mel ne xet yi naqari ay laaj ak ay mel noonu ba mu nga xam ne koo dendal mu dar gi wi ñam te mënoo fexe ba dindi kooku bu dem ci jàkka loolu nag wéradi gi bu fekkee ne ni ñu waxee ne noonu lay wàlle képp kum dal kon kooku it daa war a moytu jàkka ji ndax benn dana fa dem lor ñeneen ba mu loru ko kon képp kum dal moom kooku wéradi la bokk na ci ngànt yi wéradi yi mën a bañ julli ji ngir loolu rawatina bu fekkee day tasaaroo ci moom xëy na li ma bàyyi xel foofu bokk mooy yooyu du illay tëj jëmmi jàkka ji li mën a doon koy mooy bu fekkee dañoo wax ne mbooloo bari muy dajaloo ci lay tasaaroo nañ fexe ba jàkka ji mbooloo bari duñ fa dajaloo matuwaay yi ñu war a jël di ko jël ngànnaay yi ñu war a ngànnaayoo ñu di ko jëfandikoo lim bi am boo xam ne bu fa dajee ndigal li dana mën a am te lor du am ndigal loola nekk fa ndax loolu la ñuy def ci àdduna këri liggéeyukaay yi lañ fay def banque yi loolu lañ fay def transport bi loolu lañ ciy def jàkka nag mu gën a yey ci loolu kon koo tëj ko rab bu jësit nodd bu jotee dañoo war di nodd ndax nodd du rek kaay leen julli si waaye nodd waxtu wi jot na la ñaar yëpp la am na koo xam ne julli si waru ko waaye daa am àq ci ñu xamal ko ne ko waxtu wi jot na ngir mën a julli kon bu ñu tëjee jàkk kenn noddu fa loolu moom ak tooñ la munkar la joxe dañ ko war a dindi munkar la jàkka yi dañoo war di noddu lu gën a néew ci aw nit ñu fa mën a daje mën a joxe ndigalul yàlla li te lor du ca juddoo ñu def ko jamono yu mel nii loolu mooy xàll bi war a am ci barab yi lislaam yépp fexe ba def ndigal li te moytu tere gi def ndigal li te moytu lor ji la bëgg a wax mën nañu moytu lor ji ci jaxasoo du am matuwaay yi ñu war a jël dañu ko jël lim yu bari duñu fa daje waaye nag dañ jaamu yàlla loolu mën a nekk na ci barab yépp nag jàpp naa ne mën naa nekk kon mën nañ ko def fépp mën nañ ko def fépp loolu lu mat a bàyyi xel la ki nga xam ne daa wéradi moom dal ko ñu wax xamal ko ne moom bu demee ci mbooloo mën nañ ko wàll yéen du islam nee na la darara wala diraar kooku amul sañ-sañ dem ci nit ñi den lor na toog waaye moom ci waxu mit mën naa am di dox naaj wu tàng loolu baaxut ci wéradi gi
kooku it mën naa bañ a julli ngir loolu. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àtteeb alal ji yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci commerçant bi nga xam ne bu jëndee téeméer jaay ña téeméer. ci lislaam bénéfice du lu ñu fixé ci prix ci nàngam nit ki sañ naa jënd téeméer jaay ñaar téeméer. yonent alayhi salaam mas nañ ko wax ne ko fixeel ñu prix yi mu ne du ma fixé prix yàlla mooy fixé prix yàlla mi yombali fii léeg-léeg ba lépp yomb léeg-léeg mu dangal ko ba lépp jafe yàlla. xëy na nag bu tooñ baree commerçant yi di noggutu nit ñi suba yoon sañ naa ñëw rëdd boo xam ne day wax ne bu kenn yooyu fii nga xam ne jaaykat bi du loru waaye jëndkat bi du loru loolu bu fitna amee sañ na waaye bu jàmm rek day am lépp yomb lépp tasaaroo jaaykat bu ne sañ na ne man nangam lay jaay ku bëgg jënd ku bëggul bàyyi. kon duñu wax ne bénéfice da ëpp ba tax lam ko jaayee nangam am na ci saa bu yoon xasee wax nag ne bu kenn weesu nangam ngir defar dunu nit ñi su boobaa nag kenn wurtu ko weesu dañ caa war a tënk. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy atteeb taaya ak sëlmal ak nan la ñuy taaya ak nan la ñuy sëlmalee ci anam gi gën a mat. taaya day ci mazhab Maalik sunna mu akkada la ci julli gi. taaya sunna mu akkada la taaya yépp nag ba ci taaya ji ñu def ginnaaw sujjóotu sax sunna la moom nag da ngay toog bu dee julli goo xam ne ëpp na ñaar rakka ñaar lay doon boo amee ñaar rakka taaya ak la julli gi taayawaat ay baat yooyu jàng la ci mazhab Maalik lafz bi Seydina Omar radiyallahu anhu daan jàngale ci minbar saxaaba yëpp fekk ko daanaka imam Maalik taaya ju la jël ni mu jàng mu tàmbali attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillah ba ci abduhu wa rasuluhu loolu mooy taaya ji nga xam ne sunna mu akkada la ci julli gi bu ko defee nag bu dee rakkaa bu mujj bi nag bu taaya ji jeexee dañoo bëgg tekki salaatu ala nabi tekki ñaan ba sëlmal waaye bu dee taaya ji njëkk moom taaya képp la ñuy jàng sëlmal amma sëlmal moom farata la bu fekkee sëlmal bi ñu tudde salaamu tahlil nga xam ne moo lay génne ci julli gi farata la aji julli ju ne ilimaan ak maamum ak kenn kuy julli ñëpp war a wax mooy sël bi nga xam ne assalaamu aleykum ngay wax te booy wax aleykum ji geesu sa wetu nday jor tuuti dañ ko caa sopp waaye jëmmi assalaamu aleykum mooy sël bi nga yéene ci génn ci julli gi bu dee ilimaan day wax assalaamu aleykum geesu wetu nday joram yéene génn ci julli gi ak nuyuwaale mbooloo bi ñaanal leen bu ko defee maamum nag da sëlmal ñaari yoon ba ñetti yoon bu njëkk bi day xool kanamam ci lu dul mu yëngal boppam wax assalaamu aleykum geesu wetu nday joram tuuti mooy bu njëkk bi ni ko imaam dafa am beneen boo xam ne ci kanam lay jaar ne assalaamu aleykum jublu ci fay ilimaanam boobu it nag jërul taal bopp maanaam jërul yëngal bopp bi yéene ji doy na waaye dee sukkuñ ci bopp mel ni da ngay wax ilimaan naa ko yow laay wax bu fekkee am na ci wetu càmmoñam ku fi nekk koo xam ne am na ci julli gi lu mat ab rakka moom it mu geesu fa nuyu ko donte sëlmal a gudd bu fekkee am na matu rakka mën na fa nuyu wala sëlmal ba dem yow ngay mottali ay comme mi ngi newoon sama googu sëlmaloon na jëmit yow bu jógee it boo sëlmalee ko fay na nga ko delloo nuyoo kon nuyoo yooyu nag ñaareel ba ñette bi lu ñu sopp la waaye bu njëkk bi moom ci kenn ci ku julli ku ne farata la assalaamu aleykum lay doon nag kenn du wax salaamun aleykum kenn du wax aleykum salaam assalaamu aleykum rek moo ci wér. mbokk mi day laaj mu ne ndax benn bakkaar mas na koo defal ñaari tuub. waaw saa boo xamee ne tuub sell na saa boo xamee ne tuub sell na yàlla jéggal la boo defaatee tuubaati yàlla jéggal la waaye li am solo mooy tuub gi na sell tuub gu sell nag bokk na ci am yéene yi bañ koo defaat ki wax ne mooy bàyyi bàkkar bi rëccu la nga ci jot a def fas yéene doo ko def léegi bu loolu bu xasee am rek jàpp nañu tuub la bu ko seytaane ma ne ba mu defaatee na tuubal rek am na xadis bi wax ne yàlla sunu boroom danay jéggal jaam bi di nangu ab tuubam fii ak mi ngi def bàkkaar di jéggul di tuub te ma sart yi ndax li mu wax ne wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsa thumma yastaghfirullaha yajidillaha ghafuran rahima
day mel ne ku ko dafa rek dugg na ci biir. ak kataba rabbukum ala nafsi rahma annahu man amila minkum su'an bi jahala thumma taaba min ba'di waslah fa annahu ghafurur rahim. kon saa boo defee bàkkaar tuub ku tuub gu sell goo xam ne jamono ñu ngi tuub moom façon nga yéene dootu ci dellu saytaane mënaan la ba nga delluwaat ci tuubaatal fekk tey wu yàlla borom yi du tay ci mbaaxam yërmandeem. li bon dal mooy ki tuub te tuub gi sellut nga xam ne bi mu naan maa ngi tuub it mi ngi naan bu mu amaatee occasion defaat kooku tuubut moom kooku daal tuubut tuub gi ci boppam moo amagul. waaye bu fekkee tuub gi sell na yàlla faral na la bàkkaar yooyee boo dafaatee tuubaat yàlla faralaat la féeg yaa ngi def seytaan di la man de tuub tey jégglu di ñaan yàlla mu dimbale la. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne jamono ju nekk day xaar noddukat bi muy waxtu julli waxtu dog waxtu xëdd wala waxtu jàpp moom du ko jéem a xam waaye day xaar noddukat bi jot li ko xibaar. am na ñoo xam loolu moo leen war ndax foofu la seen xam-xam toll. ndax xam-xamu waxtu du xam-xam bu tondu noonu xam-xam bu xaw a xóot la bu xaw a jafe la kon du ñëpp ñoo ko mën a xam. moo tax ñu wut ñu santaane di noddu jàkka yi koo xam ne koo xam-xam bi sawarteef mooy ndax li mu wax nii ginnaaw mi ngi bàyyi xel noddu gi mooy wane ne ngi bàyyi xel waxtu wi waaye moom nag mënu koo xamal boppam waaye mu sukkandiku ñi ko xam kon sañ naa sukkandiku ci noddu bi saa bu noddee mu xam waxtu wi jot na bu dee julli mu julli bu dee mu dog doonte nag jamono yu ñu toll moom nit mën nañu am yitte ci jumtuwaay xarala yi tax na waxtu wu ne mën ngaa xam kañ la waxtu jot barab bu ne ñaare am na këyit duñ fay def kenn koy mën na koy am foo jëm yor ko xam ne waxtu sàngam ci lay julli nangam waxtu tàng ci la ñu dog xëy na li ma ta bàyyi foofu rek mooy barab boo dem nga xam ne da nga xam ne barab bi ak waxtoom léeg-léeg nit day yor aw këyit fii jóge fi dem tukki fi sori bëgg a sukkandiku ci këyit wi fii këyit wi Tuubaa la soxal ak li wër Tuubaa waaye boo ko soree gis na kilifa yi sax dañ ciy wax boo ko soree ñaar fukki kilomètre juróom-ñaar penk ak sow bu dee penk da ngay wàññ bu dee sow da ngay dolli bu dee ndajoor càmmoñ bu ma dee téeméeri kilomètre day wane ne kon li wër Tuubaa la bokkal ak te mbokk waxtu ñoom ñoo ko moom kon ku yóbbu feneen barab bu ne it boo ko demee jumtooyee xaral yi mën nga faa xam waxtu xëy na li am solo mooy nga xamaale liñ ci wax yokk ci ay minutes rek ngir wóorul nga di ko ci yokk ndax ñoom ñaare bu dee jant bi so ba dapt la ñuy def te loolu dañ ciy teg ay minutes yi wóorul door sañ a dog 20 minutes yooyu door sañ a yokk yu mel noonu rek moo tax bàyyi xel waaye li ëpp solo comme loolu yëmbewul noonu foo nekk del dimbandikoo jàkka yi di bàyyi xel jàkka yi saa bu ñu day nga xam ne yow la ñuy waxal bu dëggatee nga bu julli jotee nga julli. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne ndax dagan na ci ab liggéeykat mu sàkku ñu fay ko weer wuy ñëw mel na ñu ngi ci weeru mai mu bëgg ñu fay ko weeru mai wi te liggéeyagu ko ndax dafa am soxla su jàmp lool maanaam fay jiital te moom liggéeyagut. nañ ko tuddee lépp moo gën a jàppoon sañ na dem lépp kër ga muy liggéey mu lef ndax mënta tudd fay te liggéeyagu ko kon lépp la lépp nag dagan na ci ay sartam nit mën naa dem lépp su weeru dee mu war a fay daf kilo fekk ñoom dañ ko waroon jox ñu ne kon liñ la waroon a fay dagg nañ ci leen ñëbal kon tudde ko ne nit ki ab liggéeykat la am na soxla sañ naa dem ca kër ga muy liggéey lépp ko xaalis ngir faj soxlaam suñ koy fay ko ca waaw mën naa nekk baax a baax. mbokk mi day laaj mu ne benn waaye ngi ni boo xam ne dafa denc alal amoon lu mu ci yéene woon a def waaye yàlla dogal mu forfaatu laata mu cay def loola mu ne alal jooje lu ci lislaam wax. bu fekkee ne xamuñ lam ci yéene woon de dañuy jàpp ne alal la joxoon bi mu xasee faatu tuxu na ci moomeelam dem ci moomeeluk ay ndonam ndaw yéene ju biiru la xamuñ lu mu doon alal la joo xam ne moom moo ko moomoon mel na ne am na lu mu fas waaye waxut la mu fas bu fekkoon nag da koo mébéta daf ci loo xam ne ci amal xayriya la day dugg ci buntu wasiya ci ay saatam nga xam ne ab jàmbur la ko dëkk nañ ma ko joxal diw koo xam ne bokkul ci war a doon su booba day dugg ci wasiya bu ñu xaajee alalam ñetti xaaj ginnaaw bu ñu génnee àq yi ñetti xaaj yooyu bu ca loolee xajee ñu def ko ca ndax nit ñuy wax ne moom sulusu alalam bu faatoo lu mu dénkaane te ndénkaan la jaar yoon danañ ko ca def dañ ko ca war def waaye na fekk moo ñu xam fa mu jëm bu demoon nañ ma ko joxal diw wala yóbbu nañ ma ko yóbbul daara sàngam
wasiya la bu fekkee ne kooka bokkul ci ñu ko war a donn dañ koy wéyal waaye ci source ba dañ koy wéyal waaye nag loo xam ne waxut kenn nangam laa ci nam mu dama la ma jublowoon rek li gën a wóor ma nañ ko boole ci la ñuy miraas ko kii day laaj mu lan mooy àtteb ñaar ñoo xam ne dañu jëflante ci bor waaye ñu fàtte ko ki leble woon xamatul nu mu toll ki leb tamit xamatul ñaata la leboon. foofu la tamit mooy nañ yéwénoo nañ dajee juboo ci dara waaye ne ko jox ma nàngam bu fekkee ëppoon na loola baal naa la ci des kii ne ko bu fekkee mëttoon liit mayel baal naa la bu ñu bëggee mucc noonu la ñuy def ginnaaw kenn xaw ci nu mu tolloon binduñ ko fenn loolu it bokk na ci doom xëtt ndigal koo xët gis ko idaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman faktubu loolu la borom bi waxoon deen ko bind ñàkk bind dana waral ngeen dem yàgg mu lëj subaa nag yéwénu mu fa sës bu fekkee bëggeen su ngeen faatoo kenn du ci topp morom ak juboo leen ci dara kenn ku ne wax ne bu fekkee ne ëppoon na lii bàyyi naa la ci des suba yéwénoo rek ku ne am jàmm insha allahu taala. mbokk mi day laajit mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa njaaloo ak jigéen far yàlla dogal mu jële ca dara bi mu njëgee ne jël na dara waa ji dam labat ko ngir bañ mu siiw muy laaj lan mooy àtteb góor gi ak jigéen ji ak bu demee ba am doom sax doom ji luy àtteb. doom ji doomi njaalo la jigéen gi ak góor gi ay njaalokat lañ war nañ leen a xadd sëy ba it baaxul dañ koy dindi ndax jigéen ju nekk ci ëmb kenn suñu ko may kon dañuy tas sëy ba bu amoon doom nag moom ginnaaw moo ko ëmbal mën nañ ko mayaat waaye sëy boobu mu nga xam ne ci biir ëmb bi la moom lu mu yàgg-yàgg dañ koy tas waaw doom ja ci joo doomi njaalo la dee su ko yéegal ci waa ji yaayam lañ koy yéegal ñoom ñaar ñëpp it war nañ leen a xadd bu fekkee ne ay célibataire lañ woon war nañ leen a caw téeméeri yar góor gi ñu yóbbu ko fu sori tëj ko fa at bu fekkee ne dañoo sëy woon nag ñu rey leen xëy na fii nag ginnaaw amu fi am nañ passé tuub nañ tuub gu sell mooy bu dëggoo rëccu la weesu fas yéen duñ ko defati ànd ak di góorgóorlu ci lu baax yàlla mën nañ la jég bàkkaar yëpp waaye nag nañ xam ne doom joom doom yàlla la wallahu taala alam. mbokk mi day laaj mu ne ndax lekk alal jirim dagan na dina dagan ak lay dagan. waaw dagan na ci ab wasi yi boo xam ne day daa amut wa man kaana faqiran fal yaakul bil maaruf am na ci borom xaw lañ ko firee koo xam ne wasi yu nga dañ laa dénk alali jirim nga yor jirim bi ndax buñ ne yoroo dara buñ ne sañoo lekk ci alal ji da nga fay bàyyi jirim ak alal ji di wuti loo lekk jirim bay turanke kooku dañuy wax ne ci masa bi mën naa jël ujuratu mithlihi maanaam fekkonte ne ku ñuy fay la lu tolloo lañ ko war a fay mën na ko jël alal ndax da koy fay nag su amee wala du ko fay loolu ci masal xilaaf yi la bokk waaye daal sañ na ko jëfandikoo bu ñu ko jàppee ujura moom kon du ko fay waaye ki nga xam ne dañ ko dénk ay jim te am alal ju day ju mën a dundi moom fal yastaafif kooku nag moytu lekk alali jirim ndax yàlla tëkkoon na ci wax ne képp kooku lekk sawar nga lekk te boo liggéey sawar lañ lay fayee waaye nag ki ko yor moom te ajowoo ko sañ na caa jëfandiku ci am googu ñu wax day mel ni alal ji yow da nga yor xale bi di ko taxawoo ñu lay fay ci taxaw gi nga taxawu xale ak di ko sàmmal alal ji waaye nag doo jël lu ëpp ujuratu misli doo jël lu ko ëpp bi ci des it dañuy wax sax ñaar ujuratul misli ak sa aajo la ñuy wax lu ci gën a néew jël ko bu fekkee yow sax ujuratul misli junni la te yow say aajo juróomi téeméer la juróomi téeméer ngay jël loolu la ñuy wax ne ñaar yooyu lu ci gën a néew moom ngay jël. jërëjëf sëriñ bi mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb liggéey ci tasum xibaar mécceem tas xibaar. mécceem tas xibaar mécce la ni ki yeneen mécce yi lu baaxam lu baax la safaanam safaan li ci mata mooy dal mooy ñi jàpp ne mécce moo xam ne mooy luñtu ay awra ak di ko wane di wër lu bon di ko siiwal loolu moom ñu koy def nañ xam ne yàlla tëkku na leen te mu ngi leen di nekk inna alladina yuhibbuna an tashaa al fahishatu fi alladina amoon la borom wax ay ñaawteef nga di ko wër di ko luñtu fu mu xawee nga jéem ko génne tasaare ko loolu ñaawteef la loolu ci wax munkar la ndax yonentu ay sax daa waxoon am na nit ku ñëw ci moom wax ko ne daa njaaloo buñ ko defaree liñ ko def ba noppi daa wax ne ñaawteef yii bon yii kooku ci defati yàlla suturaal la na nga suturaal sa bopp te tuub
waaye képp ku ñëw fu man wax ma li nga def kat dinaa dawal ci sa kaw àtte bi yàlla bi. kon yu mel noonu sax dañoo bëgg ki yàlla nattoo ñaawteef yooyu mu suturaal boppam te tuub loolu nag kenn waru di ko wëri di ko tasaare. kon loolu du tas xabaar waaye nag gëstu xabaar yu baax yi moom fu yu baax am yiw am fa wala lu ñu war a moytu ci yi xew ci àdduna yooyu moom man is na koo def ab liggéey la ndax dimbale nit ñi la li ñu war a xam nga xam di ko xam li ñu war ñu di ko jot waaye jàpp nag ni yëpp ñaaw la war doon ba li na bari ñoom dañuy wax ne kël bu ba matt na nit ka du xabaar waaye nit ki matt na kël bu mooy xabaar ñoom dafa mel ne ci seen doxin li war a am loolu daal du xabaar bu jot tasaare waaye lu wërta am te am la ñu war tasaare lu wërta am te am nag day ñaaw teef kenn waru koo tasaare ci diini kuy dund diine war a moytu loolu tasaare aw ñaaw teef la loolu dañ ko bàyyi xel munkar la te munkar nag dañ ko war a tere moo tax ñëpp ci war a wax yu mel noonu ñu di ko moytu lépp lu baax nag luy jëmal nit kanam ñu di ko tasaare ak di xamal nit ñi fi mbir yi toll lu mel ne tey wéradi yi ñu xamal nit ñi fi muy toll di wan nit ñi niñ ko war a moytoo bañ leen a tiitali nag ba seen xel dem ba li ñuy tiit raw sax wéradi gi loolu am na njëriñ waaye nag léegi lañ ñu tiit loo leen ba sax nag daanaka wéradi woon moo doon tane li ngeen di wax loolu it lu mat a moytu la ci mel nii yëpp bari na lu yàqu ci àdduna geer am fekk ab xaar buñ jàllale ci jaarul yoon la lu mat a moytu la kàddu dafa rëy yëpp salaam nee na bari na ñuy sawara nekk biir sawara këpp ci biir sawara wa te lay na fi yóbbu seen ngóobiiti làmmiñ lu ñu wax te waruñ ko wax la moo tax lu mat a moytu la doonte am na njëriñ ndax ci la ñuy gindee nit ñi di leen tegtal ci yoon di leen laa biir di leen xamal lu leen amal njëriñ waaye na yam foofu te bañ caa boolu ci bokkut nag. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy teggini ziyaare armeel wala yan anam lañ koy ziyaare. ziyaare armeel sunna mu akkada la sunna dëgër la yonent ay sam daan na ko def santaane na ko wax na ne dee leen ko ziyaare ndax day fàttali alaxira zuurul xubuura fa innaha tudhakirukumul axira daan na fa dem ci armeel léegi nag teggi nii nag bokk na ja nga fàttaliku fa dee fàttaliku fa alaxira ñaanal néew ya fa tëdd yonent daan daf bu rombee armeel sax day du nuyu asalaamu aleykum daara qawmin muminin wa inna insha allahu bikum laaxiquun yarhamu llahu almustaqdimina minna walmustaxirin nasalu llaha lana wa lakum alaafiya yaxfiru llahu lana wa lakum ñaan yooyu daan def saa bu jaaree ci armeel ñaanal ko néew kon bëgg nañ di fa dem di ñaanal néew waaye di fa waaro gi mooy lan noo mën a toll wàccawaay woo mën a am boo dëggee ci armeel yi gis ku la tiimoon ci waar boobu ma nga tëdd ci barab asruq su lëndëm ne nem di xaar ab dig buy ñëw xamut kañ la te xamut la ca lay dowal ci moom boobaa borom alal duggee ci armeel fekk ñu ko ëppale fopp ñu nga tëdd borom xam-xam bi borom jub gi borom diin gi borom dara ji àdduna ji borom pal gi ku mën a doon boo dëggee ci armeel fekk ku la tiim ci la nga yor ñu def ko ci am mbax muy nekk ndigalul borom loolu ku fa jógee war na la jàjji war na la waar moo tax ginne ci armeel xammee woo ko biñ ko dugagut kooku xamut li tax ñu dem ci armeel saa boo fa jógee rek war ngaa yeesaat dellu ci borom fàttaliku ne yow ko adduna ji dëkkoo fii da nga fi jaar rek ndax nit ñi ni ñuy màmmee ci adduna léeg-léeg ñu dem siyaare ji armeel wax na suñ dellusiwaatee nag dañ dellusiwaat xam ne ay nit lañ adduna dëkkuñ fi te léeg ñu dem te xamuñ kañ la loolu lu am solo la waaye nag di fàttaliku néewee ci ñaan ndax ñoom dañuy xam ñi leen di siyaare kon di fa dem di nemmiku ñi nga xam ñi nga xamul ñëpp di leen ñaanal yërmaane yàlla ak njëggalam loolu lu am njëriñ lu baax la rawatina ci bisi ngëneel lu mel ni ajjuma wala alxames ngoonuk alxames ba suba kaw bis waxtu yooyu fu ne siyaare ji armeel bokk na ci gën a tàmm. jërëjëf sëriñ bi ginnaaw bu ñu santaate bu baax ci leeral yi nga indi ci laaj yi mbokk yi fi roon xanaa duñu bàyyi rek nga tàggoo bu ko defee ñu mën a yëkkati jataay bi incha allah. waaw jërëjëf ñu ngi lay sant yow tam sëriñ Cheikh di sant mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi topp jataay bi di bàyyi xel del di ñaanal kilifa yu baax suñu borom sàmm leen dëgëral leen di ndokkeel waa daayira bi ci tey ji ñu am ba ak lu mën a xew yu baax yi nga xam ne amal na njëriñ nit ñi ñu fexe ba muy am lu baax lu ne mën na amee noonu ndax ci nekk rek mën nañ koo def ci anam nga xam ne lañ cee ragal du ci am waaye njëriñ la moom dana am di jàll loolu nag roy lu ñu war a roy la li misli hada fal yaamal amiluun
wa fi dalika falyatanafasi almutanafisun. maa ngi jéggulu ñëpp di leen baalu àq. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi kon ñu yeesalaat cant gi rek ci turu daayira muqaddamatul xidma sant sëriñ Mbacke Abdourahmane mi nga xam ne moo doon indi tontu yi ak leeral yu am solo yooyu ci laaju mbokk yi fi rotoon. ñu fàttali ne suba incha allahu ñu ngi fas yéene waxtaane mbañu mus mooy lan ak nan lay feeñe yan màndarga moo koy wane. sëriñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen moom moo ci war a ànd ak ñun. niki noonu ba tey ku am ay laaj yu bëgg a indi ci jataay bi mën na koo jaarale ci whatsapp bi ci numéro yi ñu bëgg a wax. bi ci jiitu mooy 78 295 24 77 wala 77 678 57 66 wala 77 585 17 55 ku ci yónnee say laaj incha allahu dinañu agsi ñu mën koo jébbal sunu kilifa yi ñu indi ci ay leeral. kon ñu ngi sant ñu doon topp waxtaan wi ci rajo yi ak ci internet bi ak ci télévision yi ñu ngi leen sant ñoom ñëpp di ñaan sunu borom mu defal ñu dégg ak topp te musal ñu ci mbas yi ak gàllankoor yëpp ñu delluwaat ci yitte yi ak jàmm. wasalaamualeykum wa